عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. وليس على المغيب بالذنوب ومفتاح ومسماء منير جواد المصطفى عين العيون وعين الخلق عينا قد لانا يبهد من أتاه من العيون تعيرين الهوى في كل يوم مدن تراب هذا ملوتيني كي تداوين في رئيسوني تبركب بامباني مكبار دعوت لا أما للكبار منين يوم من منين المنون خير صعج المنون ومال البيت بالأركان أتى يكبر ساجدا مثل الفتين قفي نبكل قفي نبكل قفي نبكل نبكي نبكل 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 قفي نبكل قفي نبكل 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 قفي بتا كيت داوين بإجراء سوني على ما تتلين بي كي قلبي من نار وبكي الخير هوني ومصباح منير جواد مصطفى عين العيون نبي آخري أريا سبي لا يسوق له بيان وعام ثم شهر ثم يوم وعام ثم شهر ثم يوم هنا قرن القرون على يأتي بتورا بن لتوبا سباك بنغتي ما كلا أم مدينة مددت يدي مددت يدي مددت يدي مددت يدي مددت يدي إلى آو مددت يدي إلى آو مددت يدي إلى آو مددت يدي إلى آرين مددت يدي إلى نارين مددت يدي إلى ناو مددت يدي إلى المعين ليخلص ويخرج بنجس القلب سكوت إلى المؤمن ما أراني سكوت إلى المؤمن ما أراني لنفسي وغلائي لا معجل نبكل أهي نبكل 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 قفي نبكل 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 نبي كبير قفي نبكل أهم بتا كي تداوين بإجراء سنوني فتوبا ثم توبا ثم توبا يلنا ñay siyaare ka aw ci sunna fatuba li imri'in fi layli yalla fatuba li imri'in fi layli yalla fatuba li imri'in fi layli yalla iqabal la rabbal alamin bi tey du yomb ala kulli haal sëñ Saliou moo xewle mënul yomb bismillah bismillah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ñu ngi delloo siyaar kon bismillah soxna Ndeye Ada
mboolem tere yàlla wàcce ci yonent yi jiitu ak ay ndigal yàlla suñu borom yi nekk ci biir ak ay tareem tàmbalee sooratul Faatiha jeexalee sooratul Naas. saar bi njëkk a wàcc ci Alxuraan mooy sooratul Alaq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم. waxal ci ko su micro bi yow. saar bi gën a gudd ci Alxuraan mooy sooratul Baqara waaye saar bi gën a gàtt ci Alxuraan mooy sooratul Kawsara. leeral sax am na solo ban aaya moo gën a gudd ci Alxuraan ak ban aaya moo gën a gàtt ci Alxuraan. aaya bi gën a gudd ci Alxuraan mooy aayatul dayni aaya bi yàlla di wax ci wàllum bor tàmbalee yaa ayyuhal laziina aamanu izaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamman faktubuuhu ilaa aaxiri aaya te mu nekk ci sooratul Baqara waaye nag aaya bi gën a gàtt ci Alxuraan mooy Mudahamatun nekk ni ci sooratul Rahmaan. jërëjëf soxna Assa si tontu leen ak yàlla sama benn mbokk soxna si Mbakatoor. soxna Alsaan Sow. soxna Alsaan Sow naka la Alxuraan wàccee. wax nañ ne Alxuraan wàcc na jumlata waahidata maanaa lépp jugee fam nekkoon fa suñ borom jëm sa asamaan su mujj sa foofu la ñuy wax baytul mahmuur loolu mi ne amee woon si weer koor si guddi laylatul qadr benn yàlla dafa wàcce ay aaya ngir jàngal jullit ñi lu jëm ci wàllu diine walay mbirum àddina wala sax ay nit ñu ñëw ci yenente bi di ko laaj ay àtte yàlla subhaanahu wa taala wàcce na aaya leeral ko di ñaata Allah Alxuraan wàcce Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wax nañ ne Alxuraan wàcc na diirub ñaar fukki at ak ñett ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan ñaata gis la ak ñaata fanweeri gis ko ak juróom benn fukki xisib. ban saar moo gën a màgg ci Alxuraan ak ban aaya moo gën a màgg ci Alxuraan. saar bi gën a màgg ci Alxuraan mooy suratul Faatiha waaye aaya bi gën a màgg nag mooy suratul Kawsara. ban baat moo gën a gudd ci Alxuraan ak ban baat moo gën a gàtt ci Alxuraan. baat bi gën a gudd ci Alxuraan mooy fasxaynaakuumuhu di fukki araf ak benn waaye baat bi gën a gàtt nag mooy taxa di ñaari araf. jërëjëf soxna Assane Sow si tontu yi leer ba jàll sama benn mbokk soxna soxna Ndeye Fall. Alxuraan saari Alxuraan mu toll li mu saari Alxuraan yëpp moo ngi toll si 114 saar maanaam téeméeri saar ak fukk ak ñeent. aaya Alxuraan mu toll. aaya Alxuraan mi ngi toll si 6236 aaya. juróom benn junni aaya ak ñaar téeméer ak fanweer ak juróom benn. bismillaahi rahmaani rahiim mi ngi toll. bismillaahi rahmaani rahiim mi ngi toll si 112 maanaam téeméer ak fukk ak ñaar. léegi boo boolee aaya ak bismillaahi rahmaani rahiim ñaata lay toll. boo boolee lépp mi ngi doon
6348 juróom benn junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñett. saari wàcce Makkatal Mukarrama toll ay wàcc Madina. saari wàcce Makkatal Mukarrama 86 saar maanaam juróom ñett fukk ak juróom benn. saari wàcce Madinatu Munawwara nekk 28 saar maanaam ñaar fukk ak juróom ñett. kalimati alquran mu toll maanaam baati alquran si lu toll. baati alquran yépp moo ngi toll ci 77 439 juróom ñaar fukk ak juróom ñaari junni ak ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom ñeent. jërëjëf yéen sama mbokk soxna si tontu leen masha Allah yal na leen yàlla. alquran téere suñu boroom bu màgg bi bim wàccee woon ci gandi mindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy téere bi nga xam ne du masa xewwi benn yoon téere bi nga xam ne lépp ci biir am ci tiyaaba wa salaam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Sëriñ Saxaay ana bañ ñaan yéen sallallahu alayhi wa sallam bu dugg woon ak bu ngeex ginnaaw boo digee tànk ndeyjoor. jërëjëf sëriñ ji bi ñaan gal la yonam sallallahu wax ni boo dugg su wanag allahumma inni a'uuzu bika minal xubsi wal xabaa'is. loolu mooy tekki mooy yow yàlla nga ma musal ci jinney góor yi ak ci jinney jigéen. wax nga dëgg ndax jinne dañu faral dugg ci bërëb salte yi ak wanag ak seen ak yu mel noonu. ñaan gi mooy waa ana ban ñaan lay ñaan boo génn ci wanag ginnaaw boo digee tànk ndeyjoor. alhamdulillahi lasi assoba anil haasa wa haafaani loola nag mooy tekki maa ngi sant yàlla nga xam ne moo ma génne sobe si nekkoon si man te jàmman. loolu war la sant yàlla mi nga xam ne moo ñu xéewale ñu nekk gannaaw te génne suñu sobe te ànd ak sutura kon jërëjëf Sëriñ Saliou si leeral. assalaamu aleykum ayyuhatal banaat. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. daa mel ne yéen ñii de ay élèves ngeen. waaw ay élèves lañu kay ñu ngi jàngee ci école Sëñ Faadilu Mbàkke bi nekk jàkka ci xaw ga. xanaa kon samay laaj ngeen ko mën a tontu. say laaj ci lam jëmoon. xanaa gën gi mbindeef Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam kon bismillah. ma ne dama bëggoon a xam juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xew-xew bu mu tombeeloon ak ñan mooy ay waajuram. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gënee àddina sa Makkatal Mukarrama bisub altine fukki fan ak ñaar ci weeru Gàmmu muy tombeek ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru avril 571 milaadi waajuram góor ni Abdullahi ibnul Abdul Muttalib waajuram jigéen di Amina bintu Wahb mu juddu moom Seydina Muhammad di Jibril ndax bi mu amee ñaari weer ci biir yaayam ci la waajuram bu góor di Abdullahi génne àdduna bi mu juddoo yaayam yóbbu ko ci maamam Abdul Muttalib ngir mu jox ko aw tur Abdul Muttalib am ci mbégte mu rëy lool ci gis sëtam bi jël ko duggoog moom sa Kaaba ga tuddee ko Muhammad ngir mu bëgg a doon ku ñuy sant atum juddoo ma nag mi ngi tombeeloo nag xamul fiili te mooy atum ñaya. lan mooy atum ñaya? atum ñaya mooy at ma nga xam ne ku ñuy wax Abraha al-Habasiyu jiitaloon ñayam ya ngir bëgg a maabu ci Kaaba ga te Yàlla subhanahu wa ta'ala bëggaloon leen bëggoon mu metti comme ni ñu ko nettalee ci Alxuraanu Kariim sootu fiili alam tara kayfa fa'ala rabbuka. yan xeeti mbugal la leen Yàlla mbugaloon. Yàlla sunu borom dafa yabal ay picc yu képp ay xeeru tàng lool seen tànk ya ñu leen koy sànni kenn par kenn muy def ay fundu seen yaram ya. Seydina Muhammad fu mu yaroo. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag mi ngi yaroo ca kaw ga ci ku ñuy wax
ko doon nàmpal ndax arab yi seen aada mu doon kun masaana am doom dañ koy yóbbu sa àll ba ngir mu nàmpi ji foofa ngir bëgg a jël sa cosaan la di jàmbaar ak dëgër xalaat bu leer Halimatu Sa'diya nag ku ñàkk la woon lu jiitu mu yor Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye bi mu jëlee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa mujj woomal lool lépp si barke Seydina Muhammad mi nga xam ne ku laaj ci moom am barke foo mën a jëm. jërëjëf soxna Mame Bousso si tontu yi leer yi kon bu ko defee dañuy jàll ci soxna Aminta Gaye. soxna Aminta Gaye Seydina Muhammad nu mu defe woon ak Halimatu Sa'diya. ginnaaw ba ko Halimatu Sa'diya yore lu man ñeenta si la Seydina Muhammad dellu si waajuram bi jigéen di Amina waaye yàgg day yaayam ndax ñaar at dasal am ak moom yaayam faatu bu gën a wéet lool te booba juróom benn at la am ginnaaw sax si la maamam Abdul Mutalib yor ko waaye moom it ñaar at la amaat ak moom mu faatu lu jiitu muy faatu lépp lu ko bay taxam bi di Abu Taalib. Abu Taalib nu mu defe woon ak waa Makka. Abu Taalib nekkoon kilifa gu mag sa Makka ñu joxoon cër respecté ko doonam sang sa xeer wa bokk mu nekkoon ku bëgg Seydina Muhammad mbëggeel gu tar lool amoon ci moom yërmande jàppee woon ko itam comme ni mu jàppee ay doomam yor ko yor bu rafet ba mu mujj nekk waxambaane bu dëgg lool. Seydina Muhammad lu mu doon liggéey. Seydina Muhammad nekkoon di sàmm ay jur di baalu Makka daan jàppale bay taxam bii di Abu Taalib daan ànd ak moom itam di tukki Sasaa di fa def commerce ba nekk commerçant bu yeewu lool bi Xadija déggee woo ci Muhammad ak dëggoo si la ko jox alalam ngir mu commerçant ko Sasaa ndax Xadijatu commerçant bu yeewu la lool dëgg lool. Seydina Muhammad kan moo ko boole Xadija. bi Xadija déggee woo Muhammad ak dëggoo si la ko jox alalam ngir mu commerçant ko Sasaa ndax Xadija commerçant bu yeewu la lool te dëgg lool. njaboot ak Seydina Muhammad yi kan mooy seen waajur bu jigéen. njabootu Seydina Muhammad gépp di Abdullahi Asif Fatima Roqaya Ummu Kalsum ñoom ñëpp Xadijatu moo leen jur bam des Ibrahima almaariyo Pidda moo ko jur. jërëjëf soxna Aminta si tontu yi leer yi kon bu ko defee dañuy jàll ci soxna yi. waxet wi kañ la wàcc Seydina Muhammad. waaye bi mi ngi wàcc Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bisub altine ñaar fukki fan ak benn ci weeru koor ci guddig laylatul qadr lu jiitu fajar gi di feeñ comme ni ko Yàlla waxee ci alqur'aani karim inna anzalnaahu fi laylatul qadr ñun Yàlla ñoo ko wàcce ci guddig laylatul qadr loolu nag mi ngi tombeek atum tubaab 610 miladiya te booba Seydina Muhammad mi nga amoon lu toll ci ñeent fukki at am nga moom sax lu jiitu waxi ba di ñëw fa moom te daan faral di wér lu bari lool lu sori waa Makka ndax booba ñoom daan jaamu ay xërëm jàppe woon ka seen Yàlla ay xërëm yu ci mel ni Laata ak Muusa ak Manaata ak Hubal ak yeneen te Seydina Muhammad daawul jaamu ay xërëm ndax Yàlla ko sàmmal boppam musal ko ci yenn jëf yuy gàkkal deram wala ay wax yuy xew yuñ koy xeebee daan dem sa xuntuma ñi wax xaari Hira te biti Makkata Mukarrama daan sax sa xuntu moomee néew ba ay bis di xalaat ci ki bind àddina ak la ca biiram ba benn bis ci weeru koor ci bis yooyee mu nekk di xalaat ci ki bind asamaan ak suuf si la Yàlla subhaanahu wa taala yabal Jibril alayhi salaam ci moom ngir mu indil ko waxe bi ba Jibril ñëwee fekk ko sa xuntuma
dane ko iqra jàngal Seydina Muhammad ne ko maana bi xaraa'i ana lu may jàng ndax moom mosta jàng mënta lii turam sax al ummi la woon Jibril delluwaat ne ko iqra jàngal ba muy ñetti yoon waaye saa bu Jibril waxee jàngal benn tontu rek la koy tontu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tontu te mooy ana lu may jàng ba ñetteel bi yoon ba ci la ko Jibril doog a wax iqra bismi rabbika allasi xalaq xalaqal insaana min xalaq iqra wa rabbuka akram allasi allama bil qalam xalaqal insaana maa lam yaxlam ginnaaw wi dellu ci soxnaam Xadija eggee ko xibaar bi ci la ko Xadija waxee man de damay njootu nga doon yonente waxeew daal di jaayanteeg moom ci sansa ba tax na mooy ki njëkk a dugg ci lislaam ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu wàccee Seydina Muhammad ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam commencé di woote ndànk-ndànk di woo ay mbokkam ak ay jegeñaaleem ak ay xaritam ak képp ku wóolu ne bu la woowee dinga ko dencal sekkareem ndax daka daan nëbbu ci lu mat ñetti at woote bi ndànk la woon jullit ñi daan daje fu ñuy wax daar alham Yonent bi daan leen jàngal alxuraan karim ak seen diine ba keroog muy doon ndigal ci suñu borom ngir mu fasal ko ci la taxaw ca mooy jaay Màkka ya daa di woote na Yàlla ma yónni si yéen ngir ngeen jaamu ko moom rek te bàyyi jaamu ay xerem ca booba ne ci la ko Abu Lahab wax ci sansa ne ko tabat laka ata jama'tanaa li Iisaa muskare ñeel na ndax dañ ñi dajaleel ngir la Abu Lahab moom moo waral saaru tabat yata Abi Lahab ca booba nag ci la yafari Màkka yi commencé mbugal Yonent bi ak jullit ñi ñim àndal ay mbugal yu metti lool bañ Yàlla joxe ndigal Seydina Muhammad ngir mu gàddaay dem Madinatul Munawwara mu dem Madinatu ñu teertu ko teertu bu rëy te koy wayal lahal baadu alayna min sariyati wadahi wajaba sugur alayna madahal lillahi dahi ayyuhal mabusu fina jida bil amril mutahi jida sarahtal madina marhaban ya khairat dahi bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Daaru Muxti assalaamu aleykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp ci turu sëriñ Modou Mbacke mii sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Mbacke mi borom barab bii nuyoo boobu nag nee na mi ngi ci jiital kilifa yi nga xamante ne ñoo teew ci jataay bi rawatina ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo bokk lu ñuy yëngu mi ustaas yi nga xam ñoo la fa fekk te jàngale alquran rek ñor leen kon nee na nuyoo bi mi ngi jiital ñooñu di ci teg mboolem koo xamante ne ki yaa ngi ci biir jataay bi rek góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu Baye Sall ak Baye Saliou Faye ak Baye Thierno ni ko Baye daan waxe sànq ñoom ñëpp mu di leen nuyu sëriñ bi nag comme ni mu koy waxee toujours rek bëgg-bëggam bépp moom bëgg-bëggam sëriñ bi la lii nga xamante ni moom la Baye Galas def fii ànd kooki ak i magam ak i rakkam ak mboolem waa si xaw gi day loo xamante ne bi moom la sëriñ bi bëgg fii ci barab bii ndax ni mu koy waxee toujours fu mu dem fu nekk day wax ne sëriñ bi de bi muy sanc dëkk bi lu mel nii doo nga taxoon mu di ko sanc jàng alxuraan ak jàngale ko ak xam-xam rek ak liggéey leneen lu dem ba dolliku ci nag day fay dool dem ba dolliku ci xëy na yu ci mënta ñàkk mbaa dara ñu dolli ko ci waaye lii rek a taxoon mu sant ko jàng alxuraan ak liggéey rek a taxoon mu sanc dëkk bi kon nee na Baye Gala sëñ bi nee na kon mi ngi leen di sant bu baax di leen siyaar bu baax yaag ñi ngi ko àndal yàlla na ngeen ko gën a man at mu ne def te yàlla tax nee na ak say waajur seeni waajur ñi ngi leen di sant bu baax ndax am ak njaboot ba pare kat nampatal leen ci lislaam
doy na sëkk waaye dolli waat ca nag nga xamante ne xiirtal leen ci ñoom ñëpp ñuy liggéey loo xamante ne heure bu ñu xëyee guddeeg bëccëg ngoon bu nekk toujours ci l'islam rek la ñuy xëy di ca goon nee na loolu moom ak jagle la suñu borom moo koy def ci ku ko neex te def na ko ci yéen kon da leen di ñaanal suñu borom mi nga xam ne mooy borom sañ-sañ mooy borom kattan mu gën leen kattanal bu baax a baax a baax noonu nag ne la ko ñaanal mboolem ustaas yi nga xamante ne ñi ngi fi yëpp waaye nee na itam di ñaaxaat mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi dëkk ci gox bi kenn ku ci nekk koo xam ne am nga doom joo xamante ne mat naa jàng mbaa doom ju mat a yar na nga ko indi dugal ko ci daara yi ndax jàng yi nga xam ne ñoo ngi jàngal xale yi waxuma la bu fekkoon ne xame wuñ fi lenn sax waaye yar bi mu leen di jox rek ak comportement bi ñu am dana wute xale bi nga xam ne dañ ko bàyyi ci mbedd muy taxawal te nekku ci daara yi kon nañ jël xale yi moo xam góor ñi la moo xam jigéen ñi indi leen ci daara yi jox leen ñi leen jàngal seen diine ñi xam li ñu war a xam ndax man ka tey dégg naa sama doom wax fi loo xam ne man xawma ko man baat ba fàtte naa ko fi mu ne nii te nam ko waxee wax dëgg yàlla macha allah ma woo yaayam na ko yow na xamoo ko mu ne ah loolu ko yow laa ko bëggoon a laaj xam nga loolu beneen affaire la kon sëñ baa ngi ci jaajaat ñëpp bu baax a baax a baax a baax nañ góorgóorlu ci école yi te xam ne kat nii nga xamante ne bi nii ngeen koy defee ni la ko ñëpp waroon na defee moom mii day lu diine comme ni ko Baye daan waxee léegi ni ko Baye Jaaja waxee léegi lu diine amu ci yàq amu ci defar loolu moom ñëpp xam nañ ko sëñ Mbàkke mii nga xamante ne mooy kilifaam ndigalam képp lay diglu ci lépp lu mën a doon lu ne te sëñ Mbàkke lii rek la koy digal ndokk bi mu ko ci fekkee nag boo doonee surtout borom daarul ma nag ñëpp xam la ci yemale ñëpp li nga war a nekk nga nekk ci rek da ngay saf ñëpp moom nag foofu la ne xammiwut ma sàmba xammiwut ma demba xeebul soxla si kenn ku mën a doon ku nekk boo ko waxee sa itte sëñ bi dana ca taxaw la man fi ni nii ma waxee yow ab rob la jëm nii waaye dana bala ñoo dem foog ñu dem ca ba ndax xamuñu ban waxtu lañ fay jógee te yëf yi xamuñu kañ lay jeex kon foog ñu ñëw fa def ca taxaw ci waaye daal mi ngi leen di ñaanal mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñoo taxawal bis bi lépp comme ni mu ko waxee mëneewu ma ko ni waaye wax dëgg am naa yéene ji waaye mëneewu ma ko noonu mu leen di présenté itam koo xam ne mooy directeur de école ni ko Baye Jaaja waxee léegi Taysirul Achir bee ca sura di seen nattangoo boo xam ne moom it di jàngale macha allah tabarakallah jàmbaar la ñu koy wax Ousmane Ba ñoo ànd ñëw fi nii loolu itam sëñ bi boo gisee ma def loolu fonk gu mu fonk bés bi ak dayo bi mu ko jox ak gëddaam gu mu ko jox ak bëgg ngeen xamante ak Ousmane itam loola tax mu dolli ci waat loolu waaye mi ngi leen di ñaanal daal fu ngeen bëgg a egg yàlla na ngeen fi àgg barke Xaadimu Rasuul wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu jërëjëf Serigne Djily Bey kàddu yi rafet na lool Serigne Saliou Faye daa wax ne moom dey amut seen fay rawatina kilifa gu màgg gi ngeen àndal muy Serigne Modou Mbakke te tooge fi jataayub Serigne Mbakke Daba Sarr waaye tooge fi jataayub Maam Cerno Borom Daaru waaye tooge fi jataayub Serigne Touba kon daa wax ne liggéey bi mën nañoo wax ne bu fekkoon dañu doon diir mën nañoo wax ne jam nanu ndax bu ñu taxawalee bisu alquran bis boo xam ne ndaw ñi lañ ci àndal ak seeni kilifa deret ci Maam Cerno nekk fi waaye toogaayu jataayub Serigne Touba ndax nag bu ñu nee Serigne Modou Mbakke ne Serigne Mbakke Daba Sarr bokk ci njabootug Maam Cerno ku nekk xam ne léppam day Serigne Touba bokk ak Serigne Touba lépp kon mën na wax ne xel dal na yaakaar gën naa dolliku nee na nag mi ngi koy ñaanal sunu borom guddal aw fanam te wéral ko yàggal ko ci kanamu njaboot gi ndax nag taxawaayam ci yoon wi gis nañu ko bu baax lépp loo xam ne woote nañu ko wala lépp loo xam ne yëngu na ci gox bii Serigne Modou Mbakke dana sol aw dàllam ànd ak ñi war a àndal ñëpp ñëw teew ca jataay ba ànd ko ak ñoom doole leen ci kon daa wax ne loolu sedd na xol dal na xel kon nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax rawatina yow sëñ Djily Bey mi nga xam ne yaa doon yëkkati kàddu yooyu nga xam ne saa su ne rek bëggug sëriñ bi ci ngay xëy ci ngay gont yaa ngi leen di jàppale ci saayir ci baatin daara ji saa su ne rek yaa ngi cay tàbbal sa xam-xam ak sa alal ak sa doole kon nee na mi ngi leen ñaanal sunu borom gën leen a yàggal gën leen a taxawu ba yéene ji ngeen am ci liggéeyub Serigne Touba bi sunu borom defal leen kàttan ak ndam ba ngeen matale ko kon mën na noo wax ne nee na noonu lay nuyoo bu baax naataangoom boobu ngeen àndal di directeur l'école de Taysirul Achir bu sura di Alaaji Ousmane Ba nee na mi ngi koy nuyuwaat di ko dalal bu baax di ko wax ne xolam sedd na bu baax a baax ci teewaayam ci jotaay bii nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax ci doole Maam Cerno Borom Daaru liggéey bii ngeen di liggéeyal sëriñ bi yàlla na egg ci sëriñ bi ba sëriñ bi nangul ko boppam ci doole Borom Touba kon nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di ñaanal bu baax sëriñ Modou Mbakke yàlla na fi doole yàgg te wér ci doole Borom Touba nee na xolam sedd na bu baax bu ko defee na sëriñ bi daal di def ñaan rek bu ñaanee ba noppi nu daal di wéyale liggéey bi ndax am na ci ndongo yu bari yoo xam ne war na noo yéeg ci kaw gamaat bi daal di tari te boobaak léegi ñi ngi ci liggéey bi waaye mën na noo wax ne li ci des daanaka moo ëpp lool ndax ñi nga xam ne tudd nañ leen bis bi ñi ngi ci yoon wi di ñëw ak ñu baree bari
kon ñu ngi leen di ziyaarawaat bu baax te di leen jox seen wàccuwaay nanu maase tàllal loxo tey wax amin Serigne Modou Mbacké dal di ñaan amin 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 ilal kitabi wal hadisin sarafa qalbi wa qalbi bimadhil musawa ilal kitabi wal hadisin sarafa qalbi wa qalbi bimadhil musawa إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمدح المستوى def leen nii nu màggal borom Tuuba alhamdulillahi allazi akhrajani min yadi iblis al-kasir al-fitani الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير الفتن إلى الهدى بخدمة الكتاب وخدمة المختار ذي ثواب أحمد من على السواء على الورى سواء بخلق به ترى سواه أمنه بالنصر والنسام ما دمت قادرا على الكرام def leen nii nu màggal borom Tuuba ataka xaysil fartawa man itada wajaka laysin matawa man itada أزكى صلاتي عليه وعلى جملة آله وصحبه مرح بالله يؤمن ووجهي يسلم لو باللسان زين أختم بالمصطفى لو أمت وأهوس إذ جنة الخلد به خد الناس بان لنا من بلا التفات كون عبد الله خير الناس بان لجملة الملائكة الكرام كون رسول الله للخلق إمام بان بقولي بلا هداه يوم على فدا زواه باه بلا جاد ولا باو بلا الأربع ولا جماع باه بلا جاد ولا باو بيتلا الأربع والأجماع بيبني الأرضون والسماء وخلق الرجال والنساء def leen nii nu màggal borom Tuuba ok ñoo ngi jégal bu baax dañ doon ubbil rek Serigne Abdou Gueye Ridial mii nga xam ni moom la ñu tudde bis bi muy lu kawe ci ñun nag ndax ki koy def ak kii ma ko tudde yëpp jërëjëf yàlla kii koy def ak kii ma ko tudde ku ci nekk da nga am wàccuwaay wu kawe ci sunu jëm muy Serigne Saliou Faye mi nga xam ni ku ko xam ko nu takkoo ak moom lool ba muy tuut tànk ba léegi fu ne rek yóbbu nañ ko fa ci xasida yi Sëñ Tuubaay waaye nu am mbégte lool ndax dafa bokk ci li tax nu sawar di ànd ak moom mooy fonk liggéey bi nga xam ne dañ koo bokk muy jàng ak jàngale at taallumu wa taalim muy loo xam ne ñun ba ñu doonee tu tànk ba léegi maa ngi lay ziare yaa may juuf waaw mooy lu ñu tànn di sunu métier. inna waliyallah muhammadu rasulullah jërëjëfati sayxanaa la ahmad al xadim
jërëjëfati sayxanaa al Ahmad al Xadim jërëjëfati sayxanaa al Ahmad al Xadim wal asri inna al insaana la fi xusri illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri واحفظ كل من حفظ هذه الأبيات بحروف الله احفظ لوجهك الكريم كل من حفظت الأبيات في كل زمن ليستجب ربي ووجه فعلا وصر إبليس لغير بولد لك فؤادي يا إلهي أطمن وكل من قصد خيرك فان احفظ إلهي ساهر ومعبدا من المفاسد وصرف دعة أبدي قولا فيما كساما في الحال والمآل مالك زمن تبارك وتعالى آمين يا رب العالمين ربي لسرع لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balaq di leen balaq di jiital ci nuyu bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal mu gën fa yàgg lool te wér naal yi mu mottali ko ñu fekke ko te man cee jëf noonu lañ koy ñaanale seen di Moustapha mu Serigne Modou mu soxna Mbenda mi toogee jataay yu maam Cheikh Ibrahima Fall lamp mu yàgg fi loolu te wér ndigal yàgg a jógee kër Sëñ Touba dugg kër Cheikh Ibrahima Fall ñu yàgg koo jëfandikoo tam kattan gu ñu ci jëfe noonu la ñuy nuyoo kilifa barab bi di Serigne Mbakke mu Serigne Abdourahmane di ko ñaanal mu gën fa yàgg loolu te wér di ñaanal sunu jëwriñ yi ñu fi nekkal muy Serigne Modou Mbakke mi fi bàyyikoo léegi ak Serigne Fadilou Imam di nuyu bu baax kilifa yi jataay bi bu ñu tuddee sunu wayjur Serigne Mahmadan Jéey dana yóbbaale ñi ci des ñépp ngir ab tënk mu mel ni waxtu wi soreetul sunu diggante ak timis di am mbégte bu baax nag ci fekke giñ ko fekke woon daaw amaat taw féex yi fekke ko ren ñu ciy sant yàlla bu baax di ñaan fekke ko ay déwén yu bare bari waaye di am mbégte bu baax ci diggante bii ju toog muy diggante ñaari jëmm yi nga xam ne dañu leen a cërale ci bis bi te ñu méritoo ko waaye di am mbégte ci sunu rakk yi ak sunu jarbaat yi ñu jàkkaarlool ak sunu doom yi te ñu jaar ci école bi ba jàll te ñu dara jaale leen bis bi muy ñetti côté yépp fu ci ne ñu am ci cër wet gu ne ñu wooñu ca ngir am yéene ñu tewe ko ñu am ci mbégte lool di ñaanal Cheikh Mamadou Fadilou Faye mi nga xam ne moo taxawal daara ji tudde ko Cheikh Mamadou Nil Fadal waaye yàlla dogal mu nekk fi ak rakkam ji di Cheikhouna Cheikh Saliou ba yokk ay jéego jël ko doyloo ko ci lépp te mu mate ko ci lépp teg ko fi te mu taxaw ci taxawaay boo xam ne bu fekkoon ne Serigne Fallou mi ngi fi sax ndax dana man lu ni toll wala du ko mën a weesu kon ñi ngi am mbégte ci loolu bu baax mu mel ni Serigne Abdou Guèye Rijal ak Serigne Mamadou Dieye di ay borom cër yàlla ànd ak kilifa yoo xam ne waxtu wi ñu leen fi indi neexu leen a yëkkati muy ginnaaw takkusaan ngir ay dokk yu ñu baaxoo di def bari ci ñoo xam ni dokk yi ñu yor ci biir tànt bi lañ ko eggalee ngir fonk ñi nga xam ni ñoo leen woo mu mel ni Serigne Abdou Guèye doy na Serigne Djili Dramé mi mu feggool di jànkatu xasaayit ñépp xam ko muy dereti xasida waaye sàmmoon na loolu ak Serigne Gora Mbaye mi wàcce kàddoom léegi moom itam kenn umplewu ko ci gox bi waaye ànd ak Serigne Maam Cheikh Mbaye mu Serigne Modou Rokhaya ak Serigne Ibrahima Sourang Serigne Khadim Sarr Tawfeex Serigne Maam Thierno Ngom Serigne Ibrahima Mbeng jànkatu xasaayit ak Serigne Hassan Ndiaye Serigne Sini Serigne Bassirou Yadd maanaam bu ñuy lim sax mënuñu koo jeexal waaye Serigne Mamadou Dieye it délégation bu takku la àndal te ñëpp di ay jàngalekati alxuraan waaye buñ ci jukkee Cheikh Abdou Diop mii nga xam ni maamam bokk ci mag ñi àndoon ak sëñ Touba tam féetale ko maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam muy Serigne Mun Njaay Diop
ca xel mu rafet ma ca pas-pas bu rëy ba ci ndénkaanul sëñ Touba ak sëñ Gaawaan ba mu doonoon concept maam si Anta nga xam ne bi muy am lante ak beles sax dafa fekk sëñ Mun Njaay génn waaye moo ko daan conseil mu di ko déglu ci lépp waaye ci xel mu rafetam tax bi sëñ Gaawaan waajee ngir dem Makka wax ak sëñ Mun Njaay ni ko dama bëgg ñu siyaare ji Rasulullah mën ko yóbbul Alhaaji Ibrahima Dia yàlla dénk na ko bëgg na la lool te am na kattan goo xam ne foo bëgg a jaar mënoo jàll bu la xàllalee nga jàll mu woolu Alhaaji Ibrahima Dia ni ko dama bëggoon ñu ànd siyaare ji Rasulullah mën ko yii yóbbul sëñ Mun Njaay Jóob xel ma rafet na bëgg na la ba amut ci yow sago maam si Anta ca mat ga ne ginnaaw yéen ñaar ku ne moom la ko gën a yéene waaj leen yéen ñaar ñëpp ñu dem kon moom bu yàlla dogalee mu ànd ak sëriñ Mamadou Dieye yéeg ci kaw gamaat bi teewaale mboolem sëriñ daara yii ñu jàkkaarlool nga xam ni kenn ku ci ne ci ñoom bu ñu la tuddee ñëpp xam ne borom cër nga jàng alquran ba watt ko waaye mënoon a dem def commerce wala leneen nga bàyyi loolu lépp féete ak alquran kon kat na ngeen xam ne tey jii di bisub jàngale di samedi sës ci ajjuma njàngum ngoon meeg lépp ñu dagg ko war a jàngale marax ak lépp ànd ak sëriñ Modou ñëw loolu itam ñu ngi ciy am mbégte bu baax mu mel ni kon bis bi bisub alquran la ak xasida ñu cërale ko ñuñ alquran ak ñuñ xasida ak ay nit yàlla yoo xam ne ay fajkati aajo lañ ci wàllu kurus te yàlla cëral leen ci lool kon Seexuna Seex Saaliw yàgg Sëriñ Fallu mi nga xam ne yéene mooy sa jëwrin ak mboolem way jur yi Sëriñ Mamadou Dieye dafa wax ne lii ngeen def rëy na ci moom rëy goo xam ne bu amoon adduna ak li ci biiram lépp lu ñuy def ci bis bi moo koy def toll na ko foo xam ne bi mu may woo wax ji mu doon wax ak man yëg-yëg bi mu ci am sëñ Abo Njaay nga xam ne sëñ Modou da koy woo nu may def man de yëf yi rëy na ci man rëy goo xam ne xaw ma nu ma ciy def ngir moom alquran rek la am xam-xam rek la buur dëgmal nga jël bisub alquran cërale ko nee na bu doomu aadama doon am lu ko jomb day wax ni jomb na ci moom nee na mi ngi ñaan ci barkeb alquran barke Seexul Xaddim nee na yal na suñ borom yëkkati leen te gëlëmal saytaane ci barab bi te mboolem koo xamante ni bii yàlla dogal na mu tàbbi fi suñ borom defal ko xam-xam gu wóor gu ñoŋ ci barke Seexul Xaddim nee na xolam sedd na xelam dal na yaakaaram dolli naa dëgër nee na lii it ab soññ la ci moom akub jàjj di sant it waa koñ bii nga xam ne fi la nekk di jàngale ndax bi mu jógee góor ñi ak bokki soxna yi ñëpp ànd nañ ak moom teew si firnde la ci Baye Jaaje bi mu jëlee kaddu gi bay wax ci moom am nañu jóg sax ngir teral ko ngir melokaani Sëriñ Mamadou Dieye ci koñ bi kon nee na sant na gërëm na xolam sedd na xelam dal na bu ko defee da ngay ñëw taxaw nii rek ñu jox la addiyam ji mu wax ni jataay bi alquran la Cheikh Saliou moo tax mu jox la kaamilub alquran bi di ci fas di ñaan ci màggug yàlla barke alquranul karim suñ borom yëkkati la te musal la ci ndog te sàmm la te aar la barke xaadim rasul kon Cheikh Abdou da ngay ñëw jox ko kaamil bi bu ko defee rek ñu wéy ci kaddu yi sëñ Abdou Gueye Ridial di ñaanal sëñ Abo Njaay bu baax ci taxawaay bi ndax diggante Serigne Saliou Faye ak Serigne Mamadou Dieye ci Serigne Abo la jaare sëñ Abo daanaka ku mu am rek yóbbu na la ca Serigne Mamadou Dieye addi ji itam mu barkeeloo ko ngir am yéene ak yëg-yëg ci bis bi di ñaan nag ñépp ñaanal ko li mu yéene ci alquran ak ñuñ alquran mu mottali ko waaye noonu la koy sàkkoo ci bokki sëriñ daaraam yi mu àndal te suñu borom cëral leen kenn ku ci ne di boromu cër jërëjëf sant nañu gërëm beneen ba ca des it mooy sëñ Abdou Gueye Ridial mii nga xam ni li ñu xam ci moom mooy lii ñu seere ci sëñ Mamadou Dieye mooy as gor su gore la ndax sëñ Moustapha Mbar mu sëñ Modou Binta dani gor moom ku ñaari gor jur rekk gor nga waaye gor su gore lañ soxla te yàlla dogal na ko
muy diggante ñaari jëmm yi sëñ Mamadou Dieye dafa yaru ba boo ko gisee wallahi laxasim bërki dem bu hôpital laa nekk di ko seere maag Abo Ndiaye sëñ Galas Diouf xasida dal di ni li nekk ci moom a tax mu dal maanaam li nekk ci moom moo tax munta rëg-rëgi munta ñàkk dal loolu nag li ko waral mooy nu waay mel ñu waxtaane ko nit ñi julli juróom lañ ku ñu biralu tit ñi ngi lay yalu dañuy wax ci yow nga jub si ñu ni la yow kat yàlla la indi ci yow lañ nekkoon wa ilaa ngay ñëw ka njëkk a gis kobas ni noppi leen mi ngi ñëw loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal sëñ Abdou Guèye mii di gor su gore di ab taalibeb sëñ Touba di koo xam ne yemalewul xasida yi ak dara ak bëggam ab yëngoom ak dalam lépp xasida yi la waaye loolu du kéemaan ndax yàlla dogal na Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii mën nañu wax ni biir këram gu mag wala biir kër Cheikh Mouhamadoul Bassir wala ganee beneen ba ca des it muy wasilaam kon dafay mel ni xasida moom faaw rek mu bëgg ko doon koo xam ne it digganteem ak Serigne Saliou Faye sababu saahir bi mi ngi jaare ci Serigne Gora Mbaye mi ñuy daje ci kuréel gi di ànd ci xasida yi keroog bi may woo daf ma ni nang ma santal Serigne Fallou Faye santal ma Serigne Saliou Faye ndax bi ma leen xamee ñëw ci kuréel gi ñu doon ay tuut tànk yu ndaw ba tey jii ni ma leen xamee sansewul mooy yaru am ay teggin bëgg lu baax di ay taalibe sëriñ bi ñor leen ci biir ak ci biti loolu nag doy nañ ci seere ndax ba leen seen waajur di jël di ñu leen dénk booba ay tuut tànk yu ndaw a ndaw lañ waaye amul genn doyadi goo xam ne mas nañu koo gis ci ñoom te wolof sax wax na ni gone yàpp barmoon la lu mu duuf duuf ritax waaye ritaxaay woowu ñuy wax ñoom kat suñ borom musandali ne leen ci te yàlla nañ ci gën a mucc ci barke Seex Xaadim jikko jooju ak melokaan woowu nag moo waral qualité yii fi daje fi ndax Sëñ Abdou Guèye bu fekkonte ni melaw wii mu wax ci yéen nekkul ci yéen su yàlla dogalee ngeen tudde ko bis ngir lu ngeen séqit qualité yii mu indi di ay nit yàlla di ay jàngkati alquran ak xasida ak ay jaamukati yàlla yu am cër kon duñ leen indi kat damay woo rek ni nañ ànd maag yow ak sëñ Gora dem yóbbu leetar bi te ñëw sëñ Mamadou Dieye miit bu fekkonte ni jikko ji ñu seere ci yéen nekkul ci yéen day jàngale ba wàcc rek ànd ak aboo ndànk ñëw jox leen ab addiyaam dellu waaye mboolem ñi ñu indi ñuy jàngalekat alquran yi ak borom cër yi kenn kum ci mën a doon ci ñoom seen jikko yu rafet yu sëñ Abdou Guèye seere ak sëñ Mamadou Dieye moo tax ñoom ñu sawar ci ñëw nekk fi ba waxtu wi xam naa ci ñoom ñoo xam ni 30 minutes yu mat néew na fu ñu koy def ci ab jataay kon li ngeen nekkoon ba am lii cër bi ngeen jàpp ba egsi fii war ma ji ngeen am ci ñi leen mag ñeewante gi ngeen am ci ñi ngeen mag yamoo gi ngeen am ci ñi ngeen maaseel yal na yàlla gëlëmal ci saytaane kattanal leen yëkkati leen aar leen di ziyaare mboolem ahlu xasida yi fi teew yëpp di suñuy rakk Serigne Mbacke Diop Serigne Mbaye Gueye jànkat oustaz ak mboolem Serigne Ndonga Cheikh Abdou Salam moomeelu Seexuna Cheikh Saliou ak man ndax man sëñ Saliou ma gënal ñëpp ku ko tudd may gënal ku ko tuddul ku ci ràññi koo may gënal ku ci ràññiwul yemalewu ma ko ku yàlla bind yàlla yonent bi sëñ Touba la ci sëñ Saliou am doy na ma man ma féeteeg sëñ Saliou lan moo waral loola sëñ Mbay Jaxate ni ku dof bay gësam yàlla nga dof bay gësam Bamba ndax gësam garab goo jotul du may kenn ndam maa ngi tuub sëriñ Mamadou Sylla ci délégation sëñ Abdou Guèye Rijaal la bokk di sunu kilifa am ab cër dëkke ci barab bi doon sëtu sëriñ Masoogi Sylla saate nga xam ne bi borom Daaru Muxti jógee Mbàkke Baari sañ ci ñànk gi mu lakk ñaari yoon sëriñ Masoogi la borom daaru woo ba mu demee ca moom mu ni ko ngirum jinne la du fu ñuy dëkk ngir borom daaru rakki sëñ Tuubaa la mu dénk ko léppam waaye kenn ku ne akub cëram loola cërub sëriñ Masoogi Sylla saate la ba mu ko waxee ci la fa tuxoo dem guy ngura ci wetu garas bees bi ci boori fi ay saak Sadio nekk foofu la alaaji Seex Aw Balla xafaaru sunóob feeña jamono keroog bis boobee ca diir bu gàtt ci la bataaxel jógee ca Seex Mat Bamba ñëw ci maam Ceerno mu jox ko ndigal mu sañ ci Daarul Manaan kon kat ñu ngi koy ziar di ko jox wàcc waayam di sant di bëgg ci it sunu jarbaat yii nga xam ni tudde ngeen
dara jaale ngeen leen bis bi ku mel ni soxna moom yi nga xam ne ba Baye Sall jàppee bis bi rek la ma soxna jàpp woo ak soxna Gaas ak soxna Ndey Nogay sunu séeri nga xam ne moom gis ngeen fii ne ay par laa teewee ci conférence bi di la sant di leen ñaanal mel na ni waxtu waa ngi dem te itam bari nañu conférence agul Cheikh Saliou sëñ Abdou wax na ni moom it bis bi yéene ji mu ci amoon mooy lépp lu ñu fiy def mu jaayante ko ndax bisu alquran ku ko jël cërale la ko te alquran di cër bu rëy ndax Seexul Xaddiim ci boppam moo wax te sëñ Tuubaa lépp loo xam ni yàlla dogal na mu mel ni lu ca tële kenn mënu ca dara te sëñ Tuubaa nee na damaa am bis ma dajale ñooñ alquran bëgg leen a teral alquran ni ma bàyyi ma ak sama ñooñ tanewoo ma ci ñoom wax ni képp koo xam ni toog nga Tuubaa di jàngal alquran loo soxla mu fekk la fa ku ko deful da ngay mel ni naari gànnaar yi loo soxla da nga koy wuti te ñuñ alquran ñii kat xam nañu ni doon nitu alquran féeteeg sëñ Tuubaa yëmut ak dara rawatina nekk Tuubaa di jàngale alquran loolu moom kenn amu ci looy sikk ndax li ëpp dañ daan wax jekkalal ndab li yóbbu ca daara ja. asalaamaaleykum mbokk téléspectateur bu SFM TV tey ñoo ngi seen émission leeral li xew ci réew mi plateau tey nag ñu dalal waa Pastef ak waa Benno Bokk Yaakaar ak kenn ci jàngalekat yi ak ñaari élève am bu ko defee dañuy bàyyi waa Pastef ñu nuyoog mbokk yi ñuy seetaan. ñu ngi nuyu askanu Sénégal ak mbokk yi ñuy seetaan yëpp man maa ngi tudd Thierno Fane liggéey ci ndawal Pastef teewal président Sonko. jërëjëf si nuyoo bu am solo bi bu ko defee dañuy bàyyi waa Benno Bokk Yaakaar ñu nuyoog mbokk yi ñuy seetaan. maa ngi nuyu ñu fekk si plateau bi nuyu sama doyen Thierno Fall ay yow muy jóg di nuyu mboolem ñuy seetaan maa ngi ñëw fi teewal si Benno Bokk Yaakaar. jërëjëf bu ko defee dañuy bàyyi oustaz mu nuyoog mbokk yi ñuy seetaan. bonsoir téléspectateur bi SFM TV di am mbégte teew fii ci plateau bi jaajëfal yow may si invité bi maa ngi tudd Mohamed Fall kenn si jàngalekat. jërë ngeen jëf kon mbokki téléspectateur bu SFM TV bu ko defee dañuy tàmbali suñuy laaj ci Maam Thierno waa Maam Thierno yéen waa Pastef diirum ñetti at ci li xew ci réew mi réew mu yëngatu mars guddi ak bëccëg ak bakkan yi ci faatu yëpp yéen ban taxawaay ngeen ci am. waaw li ci suñu taxawaay mooy comme les peuples sénégalais ndax ñun waa Pastef li ñuy xeex Sénégal lañ koy xeexal maintenant di naqar nit seen bakkan rot di ko jaar seen bopp kenn waral ko lu dul Macky Sall ak waa Benno Tas Yaakaar yi. mais respect Macky Sall sa morom yow xale bu ndaw étudiant Macky Sall sa morom. monsieur Mor Khoudia s'il vous plaît may ko mu àggale monsieur Thierno Fall daaneelal foofu. réseau am fi ñaata sénégalais ñoo nekk ci àdduna mag Macky Sall foofu te doolul morom te tiiwu koo def li muy def fi may daan leen mooy di wax ndaw ñu dal te mun te xam ne inna Allaha ma'a saabiriin ndax yàlla muy kenn la àndal. jërëjëf Thierno dinaa dikkaat si yow waaye oustaz looy wax ci réew mi comme conseil ak ci réew mi toll. waaw jërëjëf soxna May si question boobu réew mi réewu jàmm la te suñu mag ñi daan nañ wax naan Sénégal ay sunu gaal nañ jagoote manko waaye tey jii ku nekk yaa ngi jëm fu la neex te loolu defar am réew kon ñoo ngi ñaan kilifa yi jël seen responsabilité ndax am réew bu tolloo bi kilifa yi lañ ciy xaar. kon mbokk yi ba tey yéen a ngi ànd ak seen émission leeral li xew ci réew mi tey plateau tey ñu dalal waa Pastef ak waa parti pouvoir Benno Bokk Yaakaar tey moom plateau bi yëngu na torop tey moom du yomb monsieur Mor Khoudia yéen waa Benno Bokk Yaakaar lan mooy seen taxawaay ci réew mi ak fi réew mi toll nii ak guuta gi mu nekk nga xam ne sénégalais yi séentuwuñ ko woon loo wax ci loolu. jërëjëf may waaw réew mi nekk na si ay problème waaye xam ngeen ñi ko waral am ngeen ku ñaan Casamance la kenn xamu ab rebelle la kenn xamu lu mu doon ndaw ñëpp dem nañ tënk ko il faut ñu baatu ko suñu kër ji la baatu ko suñu bopp xam fu ñu teg si tànk baax ñu ngi gis ku leen jox réew mu dàq jëlee li tax su joxee rek ngeen ne Sonko ab rebelle wala ku dëkk Casamance rek ngeen def ko ab rebelle mais ñun waa Casamance ay citoyen sénégalais yi yëkkee leen war a wax duusa ngeen toog ko di rey di tëj di salfaañe ak xëyal ko doomu aadama yi yéen a gën a jekk ci rebelle may wax ko naa àggal ndax mu yor la moom Maam Thierno may ko mu daane te ngeen wàcce tension yi monsieur Mor Khoudia daaneelal foofu ndax waxtu waa ngi jeex. mais daanaka mooy di jaajëfal Fodou Loye mooy PC di yem masawu profité yi nuyu commissaire moo ko jëf sa liggéey rafet na semence bi di jàll. jërëjëf monsieur Mor Khoudia di la jaajëfal waaye oustaz loo ñu waxal loo ñu indil tey ngir war koo présenté ñiy seetaan yow ak sa ñaari élèves yi. waaw jërëjëf soxna Ma tey li mu leen indil mooy ay laaj ngir bëggoon ñu tontu ci incha allah. bismillah. kon bu ko defee damay nekk si élèves yi mu yóbbaale. asalaamaaleykum ñoo ngi leen di fekk si plateau bi. Moussa Moussa war a tontu si laaj boobu bismillah.
أول ما أنزل بالسماء جبريل عليه السلام أول ما أنزل بالسماء kan moo njëkkoon di asamaan yóbbaale أول ما أنزل بالسماء جبريل عليه السلام njëkkoon ci asamaan mooy Jibril alayhi salaam sukura ay jaaba sax kon yow sa tontu leen ba ba tey bàyyi woon maa ngi sama question deuxième أول من قال تعالى الإسلام وهي السلام أول من قال تعالى الإسلام وهي kan moo njëkkoon yow ne islam yi xam أول من قال تعالى الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيدنا آدم عليه السلام njëkkoon yow ne islam yi xam mooy Seydina Adama alayhi salaam sukura ay jaaba sax kon yow sa tontu leen ba ba tey bàyyi woon maa ngi sama troisième as-sahabi lati tastahi minhu malaykatu man huwa sahabi nga xam ne yàlla da kaa rusul bu malaaka yi sax dañ kaa rusul boo xam ne sahabi tastahi minhu malaykatu Usman ibn Affan radiyallahu anhu sahabi boobu yàlla da kaa rusul bu malaaka yi dañ kaa rusul Usman ibn Affan radiyallahu anhu jërëjëf baa naa la yàlla yàlla barkee la barkee sa xam-xam kon bu ko defee dama jaar si rek ñu Sëñ Fall أول من بعث الله إلى أهل الأرض من ينزل يأتي قوات سنسو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما يمين في أكسكراته وقصات جسر الله بالناس وسلم أول من بعث الله إلى أهل الأرض نوح عليه السلام يأتي سنسو نوح عليه السلام شكرا أي جاب السامي كن يوسطون لنا ويبتعي بايقون ما سمع كيسنا ديزا حمل التي يعمل الرسول قبل البسط ينتبه لنا ذلك أماني بيون حمل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل البعثة التجارة والإيه ينتهي من ذلك كوميرس أقسام تمام كويس شكرا إجابة سامي كل يوسطون لنا ويبتعي بايقون ما سمع كيسنا ديزا في أي سنة كنتم جامعة طوبى من أنا الذي بجمع طوبى في سنة 1963 فتح سينسي محمد فارم بك رضي الله عنه جمعة طوبى نيجي جسم 1963 بسم فارم بك شكرا إجابة سامي كل يوسطون لنا jërëjëf sëñ Ba yàlla barke la barke sa xam jërëjëf amati na solo oustaz kon lay tàggatoo ndax sama réalisateur mi ngi may signalé ne waxtu wi jeex na waaw jërëjëf sama bu may tàggatoo moo di jaajëfal mboolem ñi seetaan di jox conseil ndaw ñi dem sàkku ji xam-xam di jaajëfal yow may ak borom télé di Serigne Saliou Faye di doon yàlla na doon ay télé jërëjëf oustaz kontaan naa monsieur Mor Khoudia yow looy tàggatoo may tàggatoo mooy di ñaan réew mi jàmm ak salaam di ñaan dul jënkaan masal jiite réew ñoo ngi lay jaajëfal di am mbégte ci sa teewaay fii maam Thierno yow looy tàggatoo ndax xam naa fi mu toll nii yéen a yore bës bi ndax li ëpp ci sénégalais yi Sonko la ñu wax kon looy tàggatoo. waaw jërëjëf mooy fi ngay taanee rek lay tàggatoo di wax ndaw ñi ak ñëpp mu Sénégal président Sonko bég na si ñoom di ko ñaanal 2024 mu jiite sunu réew day nañ sëkk ci ray ak tëj ak marche guddi ak bëccëg. jërëjëf maam Thierno di la jaajëfal ci sa teewaay di yóbbante nuyoo ci président Ousmane Sonko kon jërë ngeen jëf mbokk yi doon ànd ak seen télé SSFM TV seen émission leeral li xew ci réew mi kon nag di leen jox di daje ba beneen yoon incha allah. seen revue de presse ñu ànd Cheikh Mouhamed Fall. jërë ngeen jëf li gën a fas si bopp xibaar mooy ku jëf politique nga xam ne la mel ne sunum réew am Sonko indi Macky Sall kenn talatul dara. am Sonko indi Macky Sall kenn talatul dara ndax mars guddi mars ba jëkk deret ndaw yi tuur suñu réew Sénégal gi li fi xew mooy mbirum kumba am nday ak kumba amul nday maanaam làq doom door doom ibil xat bi njëkkam poy leer ba Abdou Salam nee na suñ Sénégal gi moo doonoon Sénégal jàmm Sénégal teranga waaye tey ji kenn mënu koo xàmmee réew Israël waaw réew Israël sax fi mu nekk ni ñooñ tane mim réew kenn mënu koo xàmmee dundu gi seer na lool ceeb ak diwlin ku ko laal sa loxo suma di mu dagg cey borom këri laa yem réew mi xëy jox fi dépense di ab kaala déedéet ay kaala am na ñoo xam ne buñ mënoon doonaat salbari nañ ko doonaat jóge naa foofu booy fu ñu wax sexaw bu fu ñu wax baat ba ibil xat bu njëkk mi point leeral neen loxo dammati na gémmiñ waaye kollu Sëriñ Fallu lu ñu defate xanaa kay seen mani moom lu mu doon de xanaa conférence bu riis bu ñëpp doon xaar di ko tax xamte ko ndax ñoom buñu defee bis ko dafa dibi door safe ren ji ñu tuddee ko ab dëggay rijal di jàmbaar islam dara jaal ko mboolem élève bu génn woon si daara ji maanaam les sortissants de daara xiri ji na fil madrasat Sëriñ Fallu Mbàkke Sëriñ Saliou Faye dellu na buum ca booy booy ga waaye kollu Sëriñ Fallu toj nañ fi raja ma tëjee suñu réew surga du ko tere xeeñ Mohamed Fall tëjal di ñaan yàlla mu def jàmm ak xéwal si askan sunu gaal. waaw ndeysaan gaa yaa ngi noonu. kon ndox amul xaaral ma dem ci buso mu aal ma ay paan buso de boo demee ma ngay nelaw aawa yi ñoo fi yàq te gàtt xel waaw ana paan ya buso de tëj na paan yëpp cib aawa yee soxor te iñaan robinet yi tëj na yow buso aal ma paan yi maroot paan yi nag lu ci jaar tëj billaahi yow yaa nga sikk robinet yi tëj na yow buso aal ma paan yi maroot paan yi nag lu ci jaar tëj billaahi yow
nga bàkkati mbër buuru kër gi man aawa nga laal nga laal kee ma wax da yow nga may sikk tey nga bàkkati mbër buuru kër gi man aawa nga laal nga laal kee ma wax da yow nga may sikk seet bu ñàkk xorom bi sëy si amoo benn bagage man xasta nekk xas cim randul fii di nuroog bukki seet bu ñàkk xorom bi sëy si amoo benn bagage man xasta nekk xas cim randul fii di nuroog bukki ñaaw nga boole ci ñuul duy filin te yow amoo fi caaj sa jëkkër nëbbu la man de aawo mi rek la bëgg ñaaw nga boole ci ñuul duy filin te yow amoo fi caaj sa jëkkër nëbbu la man de aawo mi rek la bëgg kuy aawa yëngatul aawa yaay te aawa yee fi ne fàkk nañ ba mu yaa daal ku neex tey de mu ñëw dugg kuy aawa yëngatul aawa yaay te aawa yee fi ne fàkk nañ ba mu yaa daal ku neex tey de nga ñëw dugg coow li sax bari naa loo di jaay maa di ki koy jënd loola laase la naag duma laa baate coow li dakk coow li sax bari naa loo di jaay maa di ki koy jënd loola laase la naag duma laa baate coow li dakk pànk naa ñeme naa loo fi baax maa di ki koy ngeer xeex demoon loo man laa gënal ma fopp kaay lekk pànk naa ñeme naa loo fi baax maa di ki koy ngeer xeex demoon loo man laa gënal ma fopp kaay lekk la ilaha illallah xaar ma ñëw yow may dof rek ngay dëggal ma ne looy telli sax ma sax ku wan ab rajo danga dalale laa wax baata dem ci sax li ngay bëgg looy telli sax ma sax ku wan ab rajo danga dalale laa wax baata dem ci sax li ngay bëgg seetlu naa ba ma sël see ba léegi jàmm am ti ko kii tangas aka ngaa yoo billaahi aawayee sikku seetlu naa ba ma sël see ba léegi jàmm am ti ko kii tangas aka ngaa yoo billaahi aawayee dëgg li lay neex di la noppal nangul ma daal li yàlla def ñooy neexal kër yi yàlla bam limee ñoo ci njëkk li lay neex di la noppal nangul ma daal li yàlla def ñooy neexal kër yi yàlla bam limee ñoo ci njëkk wax nga naa buru kër yow ma too mbindaan ci sab ëtt man sàlloowu ma buru ngërëm laa sàlloo fii ma dëkk wax nga naa buru kër yow ma too mbindaan ci sab ëtt man sàlloowu ma buru ngërëm laa sàlloo fii ma dëkk attaaya ñam sow feyaa sa may gi koy rëgal saf sëriñ fonk naa lu mu joxañ da loolu laa bëgg attaaya njar sow du feyaa sa may gi koy rëgal saf sëriñ fonk naa lu mu joxañ da loolu laa bëgg saa nijaay xam naa laaj ko ñaara xam ñett xamul xeex daal lu xewwi la doonu sax demal lu may bëgg saa nijaay xam naa laaj ko ñaara xam ñett xamul xeex daal lu xewwi la doonu sax demal lu may bëgg. C'est quoi ça lu ko sama kër gi comment merde waay may jóob bu sa soog yéen ñaara ngi may bëgg a sonal saa kër gi yëngu naa xom ma daal yéen lu ngeen bëgg may jóob bu sa soog yéen ñaara ngi may bëgg a sonal saa kër gi yëngu naa xom ma daal yéen lu ngeen bëgg bis bu set suma wàccee di dégg ngeen wer-weri suma coow li soofee nag ku nekk dellu fam dëgg bis bu set suma wàccee di dégg ngeen wer-weri suma coow li soofee nag ku nekk dellu fam dëgg yedde naa guddi yedde naa bëccëg ku nekk te ñetteel de lu ma man la su may tuwul naa ko tak yedde naa guddi yedde naa bëccëg ku nekk te ñetteel de lu ma man la su may tuwul naa ko tak Baye Aliou dig na ma doomam ju xees ji rafet na lool salaam gay sal fay xam naa ne sax de leen tak Baye Aliou dig na ma doomam ju xees ji rafet na lool salaam gay sal fay xam naa ne sax de leen tak juboo leen léegi nag lu mooy ko am na lu may xalaat juboo nag su amee takku doonagul lu may wëgg juboo leen léegi nag lu mooy ko am na lu may xalaat juboo nag su amee takku doonagul lu may wëgg saa nijaay dàq naa saa ginaar wax ca la lay saxal saa wuju bu sa soog nan ju booba laa mu fi takk saa nijaay dàq naa saa ginaar wax ca la lay saxal saa wuju bu sa soog nan ju booba laa mu fi takk jàmm daal bëgg naa neex na lool tamit war na ci ñun may danañ booloo bis ni tey da yaay sama rakk jàmm daal bëgg naa neex na lool tamit war na ci ñun may danañ booloo bis ni tey da yaay sama rakk ay waay jàmm am na waay ay waay jàmm am na ay waay jàmm am na waay góor gu nekk sa kër lii nga bëgg ma ay waay jàmm am na waay wallaay ndeysaan yaay ma jox la añ bi ndaxte xam naa ni sonn nga lool soo mu sedd mi baax na ci mag mu dox dem ba dikk yaay ma jox la añ bi ndaxte xam naa ni sonn nga lool soo mu sedd mi baax na ci mag mu dox dem ba dikk am añal baax añal mu rees ak jaam cim waane naan damay joxub añ xam naa ni doo fi def dara lu baax
saa baay ba noon naa aw ñam ku tibb bu taag sa wet na ko daal di mus baa sax lu may doom ju ndaw ja sukku saa baay ba noon naa aw ñam ku tibb bu taag sa wet na ko daal di mus baa sax lu may doom ju ndaw ja sukku Kumba mi sama doom la Moodu mi sama doom la Moodu mi it sama doom la koo ci tànn mu ñëw sukk Kumba mi sama doom la Moodu mi sama doom la Moodu mi it sama doom la koo ci tànn mu ñëw sukk mukk xalaatuma ko Moodu daa fu xale Kumba Sekk mi du rekk ñam Mor Sekk te ne ñoom ñaata loo fi def mu lay sikk Moodu daa fu xale Kumba Sekk mi du rekk ñam Mor Sekk te ne ñoom ñaata loo fi def mu lay sikk xaaral ma ñam sagal la ndax xam naa doo fi def dara lu baax cim ca yàlla ñam wii saf kaani boole ci tàngu lool ñam wii la sombilaan wii la ñam xawma ku koy bëgg ca yàlla ñam wii saf kaani boole ci tàngu lool ñam wii la sombilaan wii la ñam xawma ku koy bëgg la ilaha illallah soo de jaw li ma dégg sa kër gi daal moo ma andi coo guddi coo bëccëg lii de gan ñi ñoo ko andi soo de jaw li ma dégg sa kër gi daal moo ma andi coo guddi coo bëccëg lii de gan ñi ñoo ko andi sëy si wuñ dañu seet si billaahi ñii ñooñu la jël tas na kër ndeyam ak tas na kër baay ba doog a dikk sëy si wuñ dañu seet si billaahi ñii ñooñu la jël tas na kër ndeyam ak tas na kër baay ba doog a dikk sàkk ci pexe yow mbaa sa doomu ndey sàkk pexe góoro nag bu la yeb génne koo mu dellu fam dëkk sàkk ci pexe yow mbaa sa doomu ndey sàkk pexe góoro nag bu la yeb génne koo mu dellu fam dëkk yaa di sab soppee yaa di sab xarit dooma digal loo digle njariñ la loo ni bàyyi nit duma ci dugg boo waxee mu ni cell baa mu nekk rekk di jooy saytaane tax na koñ bi yépp kenn du fiy dugg boo waxee mu ni cell baa mu nekk rekk di jooy saytaane tax na koñ bi yépp kenn du fiy dugg cim waane naan damay jooy saytaane bi mu door saa yaa ji bul jooy boo fi jooyee man damay wedam man Mor sa doom laa ku fi am tudd doo fi lakk saa yaa ji bul jooy boo fi jooyee man damay wedam saa yaa ji bul jooy boo fi jooyee man damay wedam man Mor sa doom laa ku fi am tudd doo fi lakk saa yaa ji bul jooy boo fi jooyee man damay wedam man Mor sa doom laa ku fi am tudd doo fi lakk yow meer bu gàtt ñaaw nga lool teg ci sa woo xorom ñaaw doy na sikk seytaane kon de bu koy bëgg yow meer bu gàtt ñaaw nga lool teg ci sa woo xorom ñaaw doy na sikk seytaane kon de bu koy bëgg li la war xam nga ko soo ko xamul ma wax la ko jël kurus kar nag bool segar ko ak bisam li la war xam nga ko soo ko xamul ma wax la ko jël kurus kar nag bool segar ko ak bisam dellu bettale yow ku jullit war nga di koy xalaat yow nag lu bon la mel ni medd rek ngay lekk dellu bettale yow ku jullit war nga di koy xalaat yow nag lu bon la mel ni medd rek ngay lekk saa maam ji ku la rus la ma git dafay xam boppam tuj dafay xam lekkam si nooñu sukk safle saa maam ji ku la rus la ma git dafay xam boppam tuj dafay xam lekkam si nooñu sukk safle saa yaay bu baax la teg ci am na kersa muñ na lool bib goroo ku ko am del gërëm de yow mbaa nga tamit saa yaay bu baax la teg ci am na kersa muñ na lool bib goroo ku ko am del gërëm de yow mbaa nga tamit ay man sama gàcca tey gi fu ma koy waxee lépp ak seytaane bi ñëw sama kër gi di ma jaxase ak sama goro bi la ilaha illallah dimbali ma yaa tëgg ni tama ñu tullee la ñaari boor waa génnal sama kër te bu ma la fi gisati seytaane nga rek damay génn kay ndax li ma fi dégg moo fi ñëwut noonu du ma ko dégg ah kon mbokk yi ñoo ko gisandoo ku am goro bu baax nanga ko fonk ndax nii rek la ñuy def di wër ci marché yi wala ñuy dugg si biir kër yi di leen jaxase ak seeni goro kon bu leen kenn jaxase ak seeni goro ba mel ni ma ku ko am faawutee ko liyee gën di ko jéppe ak di fuuñu goro bu baax ku ko am faawutee ko liyee gën di ko jéppe ak di fuuñu ñii ñu dara jaale woon bis bi muy élèves yi mag yi nga xam ne ñoo génne woon ci daara ji danoo indi seenu cadeau bëgg koo jox Serigne Saliou Faye ak seenu mën-mën kon dañuy yéeg ci kaw inshallah kon nama leen mbooloo mi tàccul xumba nañu leen tàcc waaw dama bëgg ngeen tàccu leen tàcc yu xumba tàccu leen ma leen doyut de léegi waaw léegi waaw dama bëgg ñu taal téléphone yi
waaw su ko defee maam waaw na jóg tuuti tàcc na ànd ak loxo yi aywa tàcc leen waaw na dox teppi leen ko din leen koli tàccu leen tàccu xumba waaye tàccu leen loolu gis ngeen nataal boobu wan leen ñëpp ñu gis wallahi tubaarikàlla masha Allah tubaarikàlla masha Allah aywa biñ ñu waxaloon waaw jël benn bismillahi ma jëlaat pilim bi di dooraat baysal bismillahi ma jëlaat pilim bi di dooraat baysal ki ñuñ daala suñuy lamp di ñiital baysal bismillahi ma jëlaat pilim bi ñu dooraat baysal ki ñu taala suñuy lamp te di ñu ñiital baysal bismillahi ma jëlaat pilim bi di dooraat baysal ki ñu taala suñuy lamp te di ñu ñiital baysal bu ñu goree war nañoo jugaan ni la jaajëf baysal suñu goree war nañoo jugaan ni la jaajëf baysal ñun xiiri diine fii daara Cheikh Fadal baysal tàcc leen loolu nee na suñu goree na la jaajëf ñun xiiri diine fii daaray Serigne Fadal aw ma ku dul baay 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 am na yërmande moom yaa di kiinu moom am na yërmande moom yaa di kiinu moom moo sañtu Xelkom yar fa seeni doom def si ñoom Xelkom kii de yaa salaam def si ñoom Xelkom kii de yaa salaam Baay Saal yow ñun de ñoo la naw fay biram doo ñoom kii de moonu yéem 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 tàccu leen loolu gaa yi tàccu leen loolu waaw kon ci noonu ba tey la ñuy jàllewaat beneen cadeau boo xam ne gone yi jàngi daara ji nee na dañ koy jox maam Thierno tàccu leen loolu tàccu yi xumba waaw nee na dañuy jox maam Thierno cadeau kon maam Thierno ñëwal fii ci kaw ñu jox la cadeau bi mu gaaw te yéen élèves yi ngeen arrêté toogi seen place tari bi jeexagul ñëw leen mu gaaw maam Thierno ñëwal ci kaw gaa yi neen dañ lay jox cadeau waaw yéen organisateurs yi xool leen booy yi taxaw ci côté podium bi waaye dindi leen ngeen fii élèves yi dem toogi dem leen toog leen seen place wax dëgg yàlla tàccu leen de tàccu yu xumba élèves yaa ngi noonu ndeysaan di jox maam Thierno moom itam kenn la ci daara ji wallaay ñu koy jox cadeau boobu noonu acca jox leen ko cadeau bi waaw masha Allah tàccu leen tàccu yu xumba kon baax na yàlla na ngeen ko def ay ati da ngeen koy wéy ay kuy wéy kan la
na gaaw ci liggéey na gaaw. jëlal rek. dama koy nangu de. waaw jël leen. jasakalaa. jasakalaa hajan jasaa'i usakalaa jasan jasaa'i ustaasuna ceer habibuna fay ustaasuna ceer habibuna fay wanahnu junni wanahnu junni amnau iyai sayhana wanahnu junni amnau iyai rahman wa barakan rahmani Muhammad rahman wa barakan bijai Muhammad Masha Allah tàcc Seyda mooy taxaw ci digg bi aywa yéen way dara Kasa Soxna Fallu jigéen ju man góor billaay yaa baax sam kem de amul. Kasa Soxna Fallu jigéen gu man góor billaay yaa baax sam kem de amul. Kasa Soxna Fallu jigéen ju man góor billaay yaa baax sam kem de amul. Kasa Soxna Fallu jigéen gu man góor billaay yaa baax sam kem de amul. Masha Allah jërëjëf ana sëñ Saliou wala jeex na sëñ Saliou kaay jël sa kàddu bi sëñ Saliou Faye kaay jël sa kàddu bi wala daa jeex ana sëñ Sall laa génn عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.